bisimilah kon mbokki julli mbokki taalibe yi ñu ngi nuyuwaat baax te dina siyaar bu baax ñu ngi fii ci bis bi nga xam ne mooy màggalu Daaru Xudoos te xisil Muharram ñaar ki fan ñu ko baaxee defee ci kër mbokki taalibe ñu ngi fi kër si Abdoul Fatah Mbacké Cheikh Mouhamadou Moustapha taw ko fi xalifaam ñu koy Mbacké mu yàgg fi lool ñëw ci waañ yi nga xam ne sëñ Sini Wade bi nga xam ne moo jiite liggéey waañ yi jëm ci organisation te xeetu togg yi xam ne ñu ko fi togg yëpp ñu laaj ko sëñ Sini naka ñu koy laaj ci liggéeyam ci taxaw yooyu ak togg yi xam ne ñu koy togg naka ak liggéey beeg coono ci daan yëpp ñu laaj ko ak taxawaayu waañ kon sëñ Sini bisimilah. waaw ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi di sant Serigne Touba di sant Cheikh Abdoul Fatah Mbacké di ñaan yàlla yokk ay leeram yàlla taaf ko ci taaf ñu ci barkeem yàlla yeesa yërmande ci kawam di sant yàlla bu baax a baax nag ndax fii nu nekk nii gannaaw yàlla amunul fu dul fii Touba li muy rëy rëy fii rek lan xam fii lan bëgg fii lan am wuti wunu leen fenn seeti wunu leen fenn ndax fii li nu bëgg lépp am na fi ginnaaw bu mu demee bàyyi nu fi tam ñi mu fi bàyyi mate nañ sëkk ginnaawam wax dëgg yàlla sunu yaakaar tasut sunu xelit dal na ci ñoom fii nag moo di waañ wi ci këram fii wax dëgg yàlla ba muy dund li ñu fi daan def lépp bi mu fi jógeet loolu rek lañ fiy def danañu fi togg ñeenti togg yu bokkul yoo xamante ni lépp dañ koy togg ngir berndeel ko gan ñi mbokk taalibe bi yëpp tam ñëw nañu waa Dakar ñëw nañ waa Thiès ñëw nañ waa Bayla ñëw nañ waa Taïf ñëw nañ régions yi ñëpp ñëw nañu ngir yàlla ak jëmmi bis bi ngir yàlla ak jëmmi Cheikh Moustapha mi fi nekk wuutu ko fi nuy ñaan ci kattanu yàlla ak jëmmi Serigne Touba ak jëmmi Seydina Mohamed ak barke borom bis bii nga xam ni tey moom li mu bëgg lépp Cheikh Moustapha moo ko defalan ñuy ñaan ci kattanu yàlla nag turandoom bii nekk ci kër gi wuutu fi Serigne Abdoul Fatah lépp loo xam ne naal na ko ci li fi bàyyam bàyyi woon lépp yàlla na ko àggal te lépp fekk ko fi yàlla aar ko sàmm ko musal ko ba lépp lu yéene Daaru Xudoos mu def ci lu kawe njortam yàlla mën na ko yàlla def ñi ngi sant mboole mbokku taalibe yëpp ndax seen taxawaay rafet na jàpp nañ ci bis bi ñoom ñëpp ñëw nañ kenn ku nekk laxasaayu indi sa pëstéef indi sa pas-pas boole kook sa alal ak sa doole te lépp bëgg bis bi jag rek la te bis bi nag ak jagam mooy sunu jag ak yàq ak defaru mooy sunu defaru ak bëgguk sëñ bi mooy sunu defaru kon nag nan yàlla na ñoo ngi ñaan yàlla xiir nu ci bëgguk sëñ bi te bu nu ci xiiree ba noppi yàlla may nu wér ak kattan goo xamante ni bii ni lépp lu nu bëgg lépp lu sëñ bi bëgg daan ko mën a def ci ni mu ko bëggee ñi ngi sant mbokku taalu bi di leen gërëm di ñaan ci yàlla yonent bi sëñ Tuubaa yàlla nañ ko teew ay ati at te at mu ñëw dàq mi at mu ñëw gën a xëmb mi at mu ñëw gën a pëstéefe mi ñi ngi koy ñaan yàlla nañu ko yàlla defal ci barke borom bis bi wasalaam alhamdulillahil karim zilminan ala istiqali bi furudin wa sunan bismillaahi rahmaani rahiim ñu tàmbali woon liggéey bi ci suba ba léegi ci kër Cheikh Abdoul Fatah Mbacké ñu ngi ñëw fii sëñ Moustapha Ndiaye mi nga xam si dafa bokk ci kenn ci sëñ bi ak taxawaayam ñëpp xam ko ci liggéeyal sëñ Abdoul Fatah Mbacké ngeen def fan ba wuñ suñ borom ñu ñaan suñ borom yokkal taas yu bari mu ñëw ci nga xam ne moo fi nekkal di Cheikh Moustapha mu ñëw ci yeesala ak njëbbal ci moom taxaw ko baax a baax ba ñëpp ràññee ko fi liggéeyam ñu koy ñaanal Mbacké mu yàgg fi lool te wér te siyaare Cheikh Moustapha mi sëñ Moustapha Ndiaye mi baax a baax ñu koy laaj ci bis bi nga xam ne moom la ñëw muy xisil Muharram di màggalu Daaru Xudoos ñu xam bis bi nga xam ne moom Cheikh Moustapha indi woon sëñ mag bi fii ci Touba mu dëkkaale ak boromam waa Daaru Xudoos di koy taxaw bu baax ni nga ko saawoon ñu koy laaj ci bis bi ak ndigal li xam ne Cheikh Moustapha bàyyi woon na ko fi ak liggéey bi ak sëñ Moustapha. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi nuyu ñëpp di leen siyaara di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di guddig ñaar fukki fan ci muharram muy bis bu màgg bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Moustapha jële woon Cheikhul Khadim njaareem ginnaaw bi liggéeyam bu sell booba matee ba mu dellu ci boromam muy guddi gi mu ko jëlee njaareem andi ko Touba muy bis bu màgg boo xam ne ndigalul Cheikhul Khadim la gu mu joxoon Cheikh Moustapha ne ko bu bis ba dellu seetee nang ma dajaleel sama mbooloo muy bis bu kaw itam ñu di ci nuyu ñëpp di ci siyaar ñëpp ci turu Cheikh Moustapha Mbacké ibnu Cheikh Abdoul Fatah waaye ci teewaayu Cheikh Moustapha Ndiaye mi nga xam ne mooy sunu bunt ci Cheikhul Khadim di kenn ci jàmbaari Cheikh Abdoul Fatah it àndoon koog moom liggéey bi bo ni mu ko yeesale ci Cheikh Moustapha mi nga xam ne moo fi nekk tey xalifa
Cheikh Abdou Fatah mu ngi sant suñ borom itam di sant mbooleem ñi wuyu si ci bis bi muy bis bu màgg boo xam ne tamit mu ngi koy ànd ak mbooleem njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha waaye jaare ko ci Cheikh Moustapha Mbacke ibnu Cheikh Abdou Fatah mi nga xam ne mooy buntam ci Cheikhul Khadim kon nee na mi ngi sant suñ borom di sant mbooleem daayira yi nga xam ne teew nañ fi di sant it mboolem bokk yi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi kon bis baa ngi noonu na ñëpp xam ne ndigalu Cheikhul Khadim la loo xam ne moo ko joxe woon daal di ne saa bu waxtu wa jotatee na taalibe yëpp fanaan si Touba muy bis bu màgg boo xam ne it Cheikh Moussa diggée na ci loo xam ne ndigalul kilifa yi aju ci Daaru Xudoos gépp la mu jëm ci seeni taalibe muy saa bu bis bi ñëwetee juboo naag sama borom ci ne képp ku fi fanaan suñu borom jéggal la loola it wax ju màgg la kon Cheikh Moussa Ndiaye mu ngi sant mboolem njaboot gi di sant taalibe yi di sant mboolem ñi aju ci kër gi rek di woo ñëpp ci ñu ànd dundal guddi gi comme ne ko Cheikh Moussa diglee woon comme ni ko Cheikh Moussa Mbacke ibnu Cheikh Abdoul Fatah diglee tamit ci taxawaay boobu la nekk kon noo ngi sant ñëpp rek di gërëm ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.